salaam ak sa ana fas Ouzin soppe Ouzin kay Ouzin ñëwati na laa ilaaha illallah nee naan Aziz Dabala li ka daal Moustapha daal wala gëmalal ma man sama xarit mooy ñëw sama kër ak dama xeexam man jam ma fayu mun ma farat ma ne ko farat tat mu jam ma fayu beneen question bi nit a lëndëm paaka bëree saabaa kay daas ba ñu xam daa takalal ay waay xay léegi yaa ngi koos xay yaa ngi bon iñaan iñati teg da kañu iñati soxor baaxul iñaan baaxul waaye yàlla ko noppi bu yàlla suñu borom tracé nga avancé yàlla borom tracé nga avancé et dana tracé avancé noonu dangay am sa xarit booy ànd moom di toog di ataaya moom bés jot yàlla suñu borom taal la yàlla suñu may la xéwal ñu bëgg la àddina bëgg la mais déedéet du fa mel lu baax xam nga jéem koo fàkkatal bu la sosolul liggéey nañ la bu la mënta liggéey jëm nañ laa posone wala ñu doroga la wala ñu ray la waa ne yàlla su ako noppi yàlla su mba mën a xool na fa mu jëni waxaa un samina nit a soxo nit a iñaan ay Sénégal fu ñu jëm ay Sénégal fu ñu jëm xam nga Sénégal fu ñu jëm ay nit a soxol nit a iñaan nit a hypocrite nit a koos yaa xanaa ma damaa gis si ginnaaw loo gis sama xarit daga yow moom moo jëmee paaka ginnaaw ma gis muy sama nit a bon nit a soxol nit a iñaan ay Sénégal fu ñu jëm waaye yàlla ako noppi boo ma ñaani waajur mu nga faxataat du mu si daan si àdduna bu ñu alal wute nit ñi waa am nañ ñoo xam ne man yàlla maa sutura sama àdduna nit ñi bëgg na ma xam ko ma bañ ay baadoo la ay mankan ay kunkan ñoo xam ne lekkuñu naannu buñ reeree seen dox si même lay woowee àdduna ñoo ma bëgg Sénégal ñoo ma bëgg bakki boobu Touba man kay te fal ma succès àdduna bëgg na ma waa dute naa mi fi xam sama bopp xamaay kan individuel laay doxee dëkkuma kenn ama kenn waaw dëkkuma kenn est-ce que war na baa duñ ñëw war nañ yegg si na pare naa man fekkam ba day rey fekkaanu ma am ni ku ma wone moom la gendarme prise nga may woo Ouzin yaa wax nangam man interview la def démb damaa ne lu ma wax man dama ne ambiance man fekk ma daa de ma kenn dugal wax dëgg yàlla man fekk ma fu ne rey nit xaw ne rey nit dëgg yàlla prise bu la ma woo man daf ma dala boo leen jàpp dëgg yàlla nañu woo maa ndéygay boo leen jàppale ndéygay ba kenn man nañu woo maa ndéygay ñu nekk nañu évité reer maa ndéygay ñu toog di waxtaan di reer maa ndéygay ñu toog di waxtaan ñu woonu ne Aziz Dabala nañ kaa rey ñu woote war jot Nabou Leye ñu woo Samba Ndour boo leen jàpp wala ngeen bëgg enquête da ndéygay wax dëgg yàlla ndéygay ñoo ko ndéygay dañ woo ndéygay woote ñoom lay woote na fa ngeen nekk dem di jënt loolu wax dëgg yàlla ñun fekkaa noonu ba kenn woo police bu leen ma woo de bàkk yi ku ma na la woo naa dem Gambie maa ngi di dem Gambie woo ma dem France wax dëgg yàlla mooy loolu naan mën na police Ouzin Keita yaa nangam la ma wax ma dara ambiance dama ambiance bu dina stress doomu aadama yi xeexu ma xuloo ma reyu ma kenn dal ma ko fekk ma fu lay nit dëgg yàlla sama xarit la sama nit la ñoo ànd temps groupe di fecc temps xale wax dëgg yàlla li ma koy gis te bëratul mu naan tag 1 an 6 mois dama gis këram gi moom mosuma faa dem démb damaa tëdd bu guddi am ñuy fëgg si kër gi ñuy fëgg di fëgg yu métti ma naan kookan la ñu ne mën a pat kookan la man ne xaama tàngal ndox mu tàng sot ko nday seen kaw xale yi na pat ma fay sama lampe nànk dama ibbunte xale yi ku ne wut foo jaar xaw ma kër gi ne dëkk xaw ma ñu may kaañoo la topp naa kaabe du prise moom woo daam ñee ñu may war a mën a prise di du dama wax ay fils xam fils dafa nduroo numéro prise yéen ku yabaate ngeen xam la ku ma woote bëgg maa saaga